asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. mu am benn vidéo boo xam ni ñu bari partagé nañ ko ak man. Sëriñ Mouhamadou Lamine Sall di ci àddu di commenté waxi benn xale boo xam ni bii mi ngi doon wax ci réew mi. moom nag mëneesu la noppi ci ay waxam ndax du koy noppi moom lu muy dégg rekk jàpp na ne wër na ca joxe xalaatam te loolu moo jaadu. boroom xam-xam la, citoyen la. loolu it moo ñu tënk ñu nit te yaakaar naa ni dana ko déggee noonu. réew mi du réew mu ko nit mën a noppi. ma dégg nag mu wax ci ay wax yoo xam ne yii jàpp naa ne moom mi ngi corriger, waaye ki muy corriger nag argument yi mu ko corriger man jàpp ma ne yu dëgër la. ci njalbeenu kàddoom nee na politiciens yi fii laa toll ci ñoom mooy ku nekk ci ñoom sa bopp moo la tax a jóg. mu daal di indi ñaari bayit yu sëriñ Abbas rahmatullahi alayhi bind. ku nekk ci ñoom sa bopp ngay bayal tool waaye du yàlla ci lu wér xippil xool. loolu yey mën a ci jëkk a wax ni ku wax kàddu yooyu waroon ngaa xam ni kon waroo am position, ndax nag li ngay seen nii ci politiciens yi di wax jàppal ne kon seen problème la ci seeni biir ñoom. kon soo dee njiit booy analyser boo tuddee kii rek tuddal ka ca des. bu kii waxee daal te nga xam ne lu ñu war a corriger la corriger ko, waaye bu keneen waxeet corriger su boobaa ngay mën a wane ni faruloo fenn ci taxawaayu kilifa. waaye boo xasee ba wax kii wax ay wax nga dammat ko te musuñu laa dénk nga dammat waxi keneen, dañuy jàpp ne kooka nga faral. far nag ku ne sañ nga ko, waaye parloo nag moom mooy di wax kii te bàyyi kee. wax joo xam ni nag moom moo ko waxal boppam mat lu 60 secondes mooy minute nee naat comprendre ko. wax bu fekkee ne comprendre ko da ngay noppi, ndax lam ca teg mooy jéemuma ko sax a xam. kon jéemoo ko xam danga cee jéem a noppi. mu daal di jël kon la mujj ca wax ja, nee na moo ko tiital. la mujj ca wax ja mooy xale bi nee na ñoom li leen tax a jóg mooy jële fi jaamu nit di jaamu yàlla. ñépp àndandoo di jaamu yàlla. nee na looloo ko tiital ci wax ji. dëgg la Mouhamadou Lamine nee na looloo taxoon yonent bi ñëw ci lu wér. mu ñëw bàyyi kook saxaaba yi ñu koy joxlante ba ci taabiina ya ba jamono bu nekk Sénégal ci mujj jot. mag ñooñu muy wax ci Sénégal ñoo mujj jot ci wooteb yonent bi. moo ci mujj jot. diggante bi li ci nekk ci ay mag ñu koy joxlante, kon looloo fi mës a nekk. jaamu yàlla. yàlla wax na ko ci alquran, li ma la jox mooy li ma joxoon yeneen yi mooy jaamu leen benn buur. mu agsi ci ay loxo fii. loxo yi mooy lan? am na mag ñoo xam ne ñii kenn mënta nattable seen bëgg yàlla,
seen gëm yàlla seen doyloo yàlla taxaw nag ci diine ji li nga xam ne moo koy doxal mooy jàng ak jàngale di ci soññ nit ñi. Alaaji Malik rahmatullah alayhi daara la yoroon, Sëriñ Tuubaa daara la tàmbalee, waaye ba mu bàyyee bind daaraat li mu bind lépp jàng ak jàngale la tàmbaleel nag ca Jawharu Nafis, Tazawudu Sixaar, Tazawudu Shubaan ak yeneen kon ñoom kennal yàlla kooka moo leen taxoon a jóg di ci woo nit ñi. waaye ba ñu fi jógee seen ginnaaw dara xewaatu fi, ay benn nit ñoo génn ci loo bi benn, ku mel na Cheikh Abdourahman Mbàkke rahmatullah alayhi liggéey bi mu ci liggéey néew na ci jamono ku liggéey lu ni tollo. boo duggoon ci internet bi da nga yéemu, da nga naan lii nan la ko nit mën a amee jot. ak ñeneen nag ci biir réew mi yor fi ay daara di ko dundal, Cheikh Mohsin Diop rahmatullah alayhi, Ahmed Sakhir Lo rahmatullah ak ñeneen ñooñu ñëpp seen yitte moo doon xam yàlla, ku xam yàlla kennal ko. waaye kuy wax dëgg te yàlla rek tax lay wax, ñaar ñooñu mu tudd muy Xaadimu Rasul ak i nawleem la ñu bëggoon ci réew mi amuñu ko. looloo fi ne, nit ñi seen bakkan ak seen moroom la ñuy jaamu fii ci réew mi moo fi ëpp. ku ko weddi dangay wax lu la neex. réew mii ngay seen nit di sukkal moroomam, di raamal moroomam, góor léng nag ci moroomam góoram, waxuma jigéen. toog ci suuf mu toog ci kaw, lu amul ci yonent ba, amul ci saxaaba ya, amul ci taabiina ya, amul ci taabiina ya, waaye amul ci ñii ñi nga xam ne ñoom la tudd ne ñooy référence yi mag ñooñu, musul am ci ñoom. toog ci kaw ñépp toog ci suuf amul. Xaadimu Rasul musu ko def, Alaaji Malik musu ko def. kooku mën a weddi génnal wax ma. boo toogee ci seen wet sëgg ngay def, doo leen xool, rëppeelu, amuloo kàddu, ñeme woo ne miix, amuloo xalaat, doo laaj lu jëm ci diine sax, ñeme woo toog seenub jotaay di ko fa wax ay masalaak déedéet. lii mooy li am di. ku ko weddi waxal. boo koy nuyu ñaari loxo nga koy nuyoo, moom loxo la lay nuyoo benn, léeg-léeg cati baaraamam la lay jox. loolu ku ko weddi demal ci mbooloo yi nga koy liggéey di ko jox, wala bu la woowee nga takk sa ndigg laxasaayu di ko liggéeyal ko. lii fi ne rapport yoo xam ni du ñoddi nit ki ci jëmale ko ci xam yàlla, gëm yàlla, doyloo yàlla, yaakaar yàlla. seeni wax ak seeni jëf subaak ngoon guddeeg bëccëg foqati nit ñi ci loxo yàllaa fi am. sama maam moo gën sa maam, sama baay moo gën sa baay, man maa la gën. lii mooy rapport yi fi nekk. ku ko weddi dangay wax lu la neex. loolu su dul njaam lan la? loolu lan la? yàlla mi ñu bind tabaaraka wa taala sax nit ñi defaluñ ko loolu, te nit ñaa ngi koy defal seen moroom. kon bu ñu taxawee ni suñu article 5 looloo fa nekk, nga ne ay gune yu juddu barki démb ñëw 2023, dama ne ba fi ñooñu jugee dañoo échec. baat bii may wax na ko nit ñi déglu. rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. li ñu ma yónnee mooy ma mottali jikko yi. fii ci Sénégal yonent bi dafay échec ci loolu. baat bi may wax nag ci yonent bi rombalu ma ko keneen. baatu échec bi du péjoratif, ku ne xam na ko. ku ko bëgg a dégg neneen nag dégge ko nu la neex. dama ne Sénégal gii li fi yonent bi bëggoon ci umma bi amu fi. jaamu xërëm, waat ci ku dul yàlla, fen, warante,
lekkante alal, liggéeyante, xasante, ŋàññante, wuññeente, ku la tudd te amoo argument nga saaga ko, saaga ndeyam, saaga yi maamam nettali ko la maamam daan reere ci guerre bi. lu ñaaw rek la ñuy xëy. réseaux sociaux yi dara lu baax nekku fi. boo duggee ci TikTok tubaab yaa ngay wone ay astuce, nooy defee lii nan lay yombe, lii nan la, lii kat xamoo ko woon, xaaral ma xamal la ko, lii bees na nangam. fii Sénégal tëgg, fecc, ñoriku, image, golo, xasante, ŋàññante, waxante lu bon, lii mooy réew mi. kon su ma nee Serigne Touba dafa échec, Alaaji Malick dafa échec, samay wax bu ko kenn yóbbu fu ma ko yóbbuwul. li may wax lu leer naññ la, wolof la. ñoom la ñu bëggoon ci ñun amuñu ko. radiyallahu anhum wa rahimahum. ñoom la ñu bëggoon ci ñun amuñu ko. kon su fekkee ne nag ay nit jóg nañu ne ñoom loola ci seen taxawaay lay bokk, bés bu ñu jotee réew mi dañuy fexe ba nit ñi bàyyi jaamu nit ñi di jaamu yàlla, da ngeen waroon a applaudir, tàccu leen. nga ne kon baat boobu yow violence la, parce que mooy mag ñooñu kon defuñu fi dara. c'est vrai, def nañu fi, loolu kenn du ko nattable. Xaadimu Rasul ca Maxaaliqu Niraan wala Nahju Qadaa'il Xaaji mu ne man talaba al wusula lil jalil fal yactasim bi sunnati rasul bi ay yulaazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. mbindam yépp, waxam yépp, dundam yépp ci noonu la nekkoon. foo ko fekk rek ci yittey nan la jaam ñi di génne ci lëndëm dem ci leer, nan na jaam yi di jóge ci réer dugg ci gindiko. di jàng alquran, di ko jàngale, di ci soññ nit ñi, di leen wax ñu xalaat ko, di gëstu alquran, di ko teewlu. looloo fi amoon. fii Sénégal kenn teewlu fi alquran, wutinu xaalis ci alquran. ndax yàlla boo xëyee suba ni dañ gàmmu gi, bu ñu xëyee alxuraan bu tedd boobu mbaxane mu tilim lañ koy yalwaanale. bu ngoonee kay tëgg tabala ya wala kay xaacu nit ñay daanu, ñu jox ko ay enveloppe, jox ko ay millions. ñi doon jàng kaamil bi bu ñu séddoo kenn du am junni. yéen a toroxal alxuraan, yéen a toroxal waxi yonent bi. nga ne kon kenn amul droit di fi wax loolu. hankay bu ñu toogee ba yàgg ñu gis ni loola nga xam ni moom la mag ñi bëggoon, xar ci seen tànk tubéy, def ci seenug dund, loola amul. waaye su ñeneen jógee ne xaaral ñu jaar fa mag ña jaaroon, ña nekkul ca la mag ña waxoon, ñooña ñooy taxaw ne bu mu fi amee. ña nekkoon ca la mag ñi waxoon ne nañ fa jaar, ña ca nekkul, nekk ci seen bakkan, nekk ci àddina, nekk ci foo ki caaxaan, ñooñu moom ku leen ne kaay leen ñu daawa, nga ne kooka day woote ci lu dul yàlla. mag ñooñu nga xam ni ñoom ñoo fi nekkoon, ku ne xam na seen pas-pas. bañ fi jugee c'est le grand désert. néew na seen ginnaaw ku taxawee dëgg la taxoon ñu jóg. fii daal àddina kaay leen ñu gën ko bëgg, kaay leen ñu gën ko topp, kaay leen ñuy fecc, kaay leen ñuy tëgg, kaay leen ñuy caaxaan, kaay leen ñuy lekk, kaay leen ñuy naan, kaay leen ñuy comaytoo, kaay leen ñuy jaxase góor ak jigéen. looloo fi nekk. léegi diine Sénégal ku wax leneen lu dul lii waxoo dëgg. kon bu ñu ñëwee ba 2022 nga ni 2023 ay xale taxaw, xale yooyu duñu ay xale amatul. ku xas ba majeur dootoo gune ci diine l'islam. baatu daawa boobu nag nga xam ni moom la ñuy wax, duma ci sori moom. parce que ku deful daawa, kuy woo nit ñi jëm ci sa ndey ak sa baay, sa maam, sa maamaat, say mbiri bopp, nekkoo ci daawa kon doo am sañ-sañu di ko wax. koo xam ni ki yow sa bopp rek ngay woo nit ñi, kaay leen xëyal ma, kaay leen gontal ma, ci di leen nax, mais nekkoo ci daawa, da ngay woote ci sa bopp. loolu du daawa. ñi nga xam ne nag dañuy woo nit ñi, kaay leen ñu dagg buumi seytaane, dagg buumi nit,
dagg buumi bakkan ñoo nekk ci daawa. la preuve néew na fii ci réew mi ku fii tuubal nit ba pare bàyyi ko ci sagoom, yaa ngay lijjanti nu muy doxale diineem na nga koy doxale. looloo fi ne di muy fii muy bitim réew, koo ci tuubal da nga fexe ba muy def la ngay def. bu dee tëgg ak fecc da nga ko fecc loo, bu dee ay werd la werd wa ngay def nga koy def loo, bu dee ab façon la feem ya ngay dekk rek ngay bëgg yokke ko sa mbooloo. looloo fi ne, bu ñu kenn sonal, looloo fi ne. kon ka nga xam ni moom dalay woo ci nee na kaay yàllaa ngi nii, mais kooka moo nekk ci daawa, kon sañ naa tudd baatu daawa. yow mi nga xam ne leneen ngay def doone daawa. am na nag kàddu yeneen yu ma dégg mu waxaat ko, dégluwuma ko ba mu jeex. nee na ñett ñi daal yàlla mer na ci ñoom, duñu ko gis ëllëg, duñu jàkkaarloog seen borom. mu tudd ca koo xam ni kii déggaloo sa buur. hadis yooyu di wax naan yonent bi nee na nañu déggal buur, nañ topp buur. man sama kàddu ca kaw déglu leen ma. topp ma buur ma lànk bay wut ko ma lànkle. buur bu toppatoowul samay doom ndax ñi ngi jàng wala jànguñu, ndax qualité njàng mi baax na wala baaxul. buur boo xam ne bii toppatoo samay doom ndax daañu am diplôme, bu ñu amee diplôme ndax danañu liggéey, ndax buur boobu dana toppatoo hôpitaux yii ñu mel na hôpitaux ya ca bitim réew ñuy dem di faju ñoom. suñu école yii mel na école ya ca bitim réew ñuy yóbbu seen doom ya. suñu lekk gi mel na lekk gi ñuy lekk ñoom. suñu ndox mi ñuy naan mel na ndox moom mi ñuy naan ñoom. buur boobu gëmuma ko, doyuma, yaakaaruma ko, toppuma ko, bañ naa maa lànk bay wut ku ma bañ lee. toppuma boobu buur. su ëllëgee bu ma jàkkaarloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ma jàkkaarloog suñu borom danaa am lu ma koy lay. toppuma boobu buur, maa lànk. man buur bi may topp di ko topploo nit ñi mooy buur bu xam maay kan en tant que citoyen, waaye xam mooy buur, waaye lan mooy responsabilité am ci man. boobu la yonent bi di wax bu leen jaxase xelu nit ñi, bu kenn jaxase seen xel. yëf yi dug nooteel dug njaam, yonent bi moomu ñu, yàllaa ñu moom. yàlla da koo yebal ci ñun pour mu wax ñu lu ñu jëriñ. ku la ne toppal buur bu melul noonu, bañal lànkal ba tëdd ca naaj wa. réew mi nag moom li fi xew, kuy woddoo làmmiñ soo noppee rafle. yaakaar nga ne daal saa yoo noppee rek réer pëng réer mër, déedéet. kuy wax da ngay wax lu amal nit ñi njëriñ. boo nekkee ci sa yëf muy neex, nekk ca te di ko naatalal sa bopp. waaye gis nga xelu nit ñi kenn du ko fowe. kenn du fowe xelu nit ñi. ñun fa ñuy dem ñoo koy tànnal suñu bopp mu leer ñu naññ. képp ku ñu yaakaar ne daal boo ñëwee su ëllëgee ma répété waat ko, suñu ceeb bi dana wàññiku, diwlin gi wàññiku, suukar si wàññiku. li ko waral mooy am nañu ay ressources, pétrole, zircon, phosphate, fer, or ak yeneen yu ni mel. impôts yi dellu siwaat ci askan wi ba ñu mën a am hôpital yu baax, am école yu baax, suñu doom di jàng. loolu kuñ koy jég kooka la ñu àndal, kooku la ñu gëm, kooku la ñu doyloo. keneen ku nekkul ci loolu ñu gis ne diiru boobaak léegi leneen ngay doxal, doyooñu, gëmuñu la, toppuñu la. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.